wa zaadu ak yóbbal wax wate moom artuqaa moo di ragal yàlla. tukki bi di tukki àdduna boo koy def faaw nga aajowoo yóbbal. ñoom nag seen tukki jëm ci yàlla ragal yàlla mooy seen yóbbal. wa tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa minha bokk na ca silaahuhumoo seen gànnaay wax wate moom alwudu mooy njàpp ma ëllësi ma nga xam ne yan fii dana dàq an najaasaat sobe ya. boo dee tukki fii ci àdduna da nga di aajowoo yore ngànnaay. ñoom nag seen tukki lañ cey gànnaayoo mooy taqoo am njàpp. minha bokk na ca asiraaju lamp ba bi zikrillahi te moo di tudd yàlla jàlla màgg na xalaa kawe na. kuy tukki ci àdduna da nga di yoraale ab lamp ndax bu lëndëmee nga cay niitu. ñoom nag seen tukki bii saxoo tudd yàlla moo cay seenub lamp ba leen di leeralal. minha bokk na ca almataaya warukaay ya bi himmaatin te moo di ay yitte aliyaatin yi dee kawe. boo dee tukki fii ci àdduna te tukki ba sori da nga aajowoo loo war mu yóbbu la. ñoom nag nee na yitte ju kawe kawe rek mooy seen warukaay ba nga xam ne moo leen di yóbbu. minha bokk na ca alxukaasu ab dokk bi xajisin te moo di ak lot. li ci ëpp kuy tukki ci àdduna da nga di yore aw yat niki ab dokk. ñoom nag seen dokk ba ñuy sukkandikoo mooy rek xam ne ñoom mënuñu dara waaye seen borom bi ñu jëm ku man la te du leen seetaan. xajjisu mooy jaam bi nangu ne moom ku lottu la waaye nag yank kàttanu boromam mi nga xam ne dara tawu ko. wal xisaamu laxasaay ga la daa ahli tariqati fa ñañ yoon wa xasmun moo di ak takku bil xaqiqaati ca dëgg-dëgg ya. kuy tukki ci àdduna da nga faral di laxasaayu ndax mu dimbali la ci dem bi ngay dem. ñoom nag nee na seen laxasaay mooy takku rek. takku temm ci mbir mu ne ñu taxaw ca fa saasay saasa def ca la ko war bañ koo xaare jenn jamono ba noppi nag jàpp ne yàlla moom mooy sottal takku googu de ñoom mooy seen laxasaay. wa min lawazimiha bokk na ci ay war-waram min haajuha yoonam wa abadan faawu. wax ya moo fi nekk nag waaye wax wa te moom moo gën a dëppoog min haaju. ashariatu mooy sharia fii bad in ci ak tàmbali wa gaayatin ak ay dayo. boo dee tukki fii ci àdduna du ñàkk yoon woo xam ne ca ngay aw ndax foo jëm fu ne rek am na yoon woo xam ne moo la ci yóbbu. ñoom nag foo ñu jëm topp rëddu sharia dañ ko wàcc benn yoon mooy seenu yoon. di wax ne rek ñoom yàlla xol bu set la soxla mel ne kon boo jàppee ne sa xol a ngi set rek bu la neexee bañ a sàmm sharia niki jàpp ne sañ ngaa def lu yàlla aaye woon mbaa sañ ngaa bàyyi lu yàlla digle woon. déedéet ñoom dañuy sàmm sharia ci seen njëlbeenu dox ba ca seenu àgg ak gannaaw seenu àgg. waruf xatun ak i àndandoo wax ye ñoom nag ixwaanun moo di ay mbokk lahum ñoñ ñeel na leen ximamun ay yitte. maxal wafaay ànd ak matal walare bi sidxin ànd akuk dëggal fil uxuwaati ca mbokkoo ya. tukki fii ci àdduna ki koy def dana di aajowoo ay àndandoo.
ñoom nag seenu tukki ñañ ci àndal mooy fekk gaay yu bëgg yàlla ne ñoom di ñu matal wëlëre di ñu dëggu ñu def leeni xarit def leeni àndandoo ci yoonu yàlla woowee ñu aw